nuy naa ñëpp fii lay tàmbali génn ci seen revue de presse teel sa kaas ko fa nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew mas kono sunu gaal gi l'observateur ni man ñu dellu ca Tamba yéppi léew ca Tamba Kounda itam la fa xewati yéemeeti na te doy waar waa ji day fiir tax na moom itam mu def jëf joo xamante ni def na ko ba nu toog simb ay rangooñam di jooy di ko réccu wópp la waa ji li mu defa yéeme te doy waar moom daal daa soupçonné jabar ji ni infidélité lay dox maanaam day jox boppam keneen tax mu daal di bukki paakaam yëgle kaay gi ne daal di koo bojj jabaram jile lu mat fukki ku ak benn fukki paaka ak benn a jam jabar jile de ndax fiir dong képp rekk kese yaakaar ni daa nekk ak keneen ëppalaw fu nu jëm fiir daal noonu boroom la ñu dem nan dem ba tey l'observateur ni ma doo génn de ma ne jëlal tata bi nga doxal ba Kër Massar déglu la fa xew a yéeme te doy waar ñetti góor ñetti waxambaane yu luy fëng ni dëng ni mbaam laa la wax di trois hommes di leen ñetti waxambaane de xalaatuñu lenn lu ñu def ci ndaw si nga xamante ne yëglekaay gi ne dafa am jëkkër de yëglekaay gi ne ma ñetti waxambaane yi daal di kootee sot-sotoo ubbil yéenekaay gi ñaar ñi tam am nañu ay soxna de waaye kenn kaa di célibataire ñoom ñëpp ñu koy violé à tour de rôle maanaam ku jël jox sa morom ku def jox sa morom seetetetet mu nekk mbir mu yéeme te doy waar ci jabari jàmbur te ñaar ñoo xamante ni ñoom it am nañu soxna kenn ka daala di célibataire li ko tijee yëglekaay ni ma naan dellu ci manifestation yi nga xamante ni ñoo aman juin gi nu génn état laa la wax nguur gi jóg na taxaw maa la ko wax tem mu ci ñi képp koo xamante ni taq nga ca mbaa nga laala ca di nga ko gis premier ministre ne mboole seen koo xamante ni rek taq nga ci mbaa nga laal ci lenn di nga ko fay ba mu mat dinañ ci ubbi l'enquête te kat képp koo xamante ni rek yàqule nga ci li nga xam ne moo di coow lu métti lu tar lu aman ci réew maskanu sunu gaal gi lee dinañ leen recensé te kat yàqkat buñ ci ngooy dina tàng jir wexaat ci yow ndax fa ma xam ne doone benn farañ la jëmee mbirum Ousmane Sonko daala ngi ci loxoy juge bi bés bi la suur yëgle kaay ne PM kay fi mu toll ni tembe la nga xamante ni moom lay xool mooy stabilité réew mi Antoine Diome nga ca vidéo ya nga xamante ni booy ñaaw teef ca feeñ nañ fa moom daal ne dina lijjanti ba xam mbir mu fu mujjee yor yëgle kaay ni ma waa 46 jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo faatu à fleur de l'âge maanaam nekk seen digg dund nekk seen digg ndaw faatu fu ñuy mujjee cey lii coow la Ousmane Sonko ak Adji Sarr lii ci diggante mars 2021 ak juin 2023 ñeent fukk ak juróom benn gone laa la wax yu réew maas kon sunu gaal gi faatu nañ ci ay ndaw yu nekkoon seen buntu àdduna manifestation gi yóbbu leen yor ni ma bul dem kaay ma yóbbu la ca Ziguinchor wax la fa xew ma ne préfet ba laa la wax fi ñu toll nii tere na lépp luy jaayum objet tranchant ay paaka ak yu ne mel da koy tere de ak tabaski giinu jëm revue de presse du jour ko xam le café balaa neex saf sap ak jar furfor tàng jër préfet ci ki coor daal ne bu ko fa kenn jaay Walfadjri quotidien yëgle kaay jox kàddu gi nga xam ne moo di ministre de justice bi lee di woy ci turu Ismaïla Madior Fall moom day yëkkati na ay kàddoom ne Ousmane Sonko sax de mën naa am ñu suise waat ko Walfadjri quotidien jox kàddu gi Bougane Gueye Dany mu ne wedd na lépp luy waxee gouvernement gi Ngagne Demba Touré responsable Pastef ca yor ni ma ni dafa leer de ma ne fii ci réew mi askan sunu gaal gi élection du fi amee laa la wax te Ousmane Sonko bokkul libération yëgle kaay ni ma kaay ñu dem seeti 14 femmes du bois sacré ñoom ci jëmi boppam de article 80 ba leen sauvé ñu ngi leen jàppoon ni ki le 4 juin gi nu génn waaye ñoom ñëpp yóbbu nañ leen sous contrôle judiciaire le temps mooy quotidien yëgle kaay ni ma may ma ñëw le général Amadou Ba ci jëmi boppam ilimaani jëwriñ woote na riposte de te mooy quotidien yëgle kaay jox kàddu go Ismaïla Madior Fall mu wax ci li waral ana lan moo waral ba ndege ni Ousmane Sonko teewunu ko Antoine Félix Diome ubbi nañu ba enquête de ab liggéey ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di civil yi armé woon ci keroog ca manifestation ya ak fu nu mën a fare dinañ leen lijjanti ba xam li wax naa itam ci li nga xam ne moo di barrière yi ñu teg ci kër Ousmane Sonko bu la gis yakat ne leen war dara waralu ko lu dul maintien de l'ordre tuddu quotidien yëgle kaay ni ma ci manifestation yi am ci réew mi askanu sunu gaal te violent lool doy waar gouvernement ba wax na ca dëggam de livré na vérité wax na ca ay kàddoom tribune yëgle kaay ni ma moo yow taxawal ma wax la ma ne gouvernement bi ci jëmmi boppam daa expliqué waaye convaincrewul de daa di àdduna ci vidéo yi nga xamante ni moom la ñu wone woon ay nerveux ki policier tribune ay wax de peut-être été manipulé ma ne ko nga ni joxal kàddu Bougane Gueye Dany ngi jël gëm sa bopp li moom kat yëgle kaay gi ne wax na ci enquête bi presse étrangère bi def maanaam ñi nga xamante ni dëkk ñu fi yëgle kaay gi ne ñoom day nee na fexe nañu ba indil ñu dëgg ci mbir mi le daanee la ñu miiru mensonge bi le l'info yëgle kaay ni ma gouvernement ba daal sonné na charge ba ñoom daal nee ñu dinañ jël mboole seen matuwaay yi nga xamante ni moo war ci coow li am ci réew mi ba ay bakkan rot tey l'info yëgle kaay joxaat kàddu ko Bougane Gueye Dany mu tontu de ma nga naan bu dëgg gi jaaree ci fenêtre bi ñàkk wax dëgg ni dajj ci salon bi laa la wax toog di seetaan télé Europe commande ay ca ñu daw ca wéq jiital gi yëgle kaay gi ne ma Formose ak ka nga xam ni moo di Jacob Ampoule mën naa am ñu wone seen bopp de ci match bi dox ci diggante Sénégal ak Bénin da yëgle kaay gi ne suba ak jàmm la le 17 waaye nag ka nga xamante ni moo di arbitre ba fa séenee seex soufflé ga ab congolais la ñu daw wax ci jàggi ruur ga ëmët seen ne ba léegi di jotul benn rapport ci digganteem ak Balla Gaye 2000 sunu lamb yëgle kaay ni ma ndax xam nga Ama Baldé borom mbooloo borom gàllaaj waaye kooku doomi gaynde la yëgle kaay gi ni ma Ama Baldé daal dafa judd ngir doon roi des arènes ki nga xamante ni idole des foules lañ ko dippee 15 ans fukki at ak juróom mu taxaw ko ci lamb ji fukki at ak juróom yépp mu am ko succès mbërum
mystique dëgg ngi noonu borom jaan ji ci Ama Baldé sëy laatiir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàngeen jëf jërë ngeen jëf jàngeen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ñu ngi leen di jaajëfal démb ci jigéen ñi la ñu waxoon waaye tey ci góor ñi la ñuy wax waa ji fiir laa la wax fiir ba fiiraan ba lëtataan xam nga fiir gu lëtataan mooy fiir gu ëpp fiir ba land ci ak fiiram sib sone dongut képp waay lii nag sekk nag lees ko mën a dippee nag amu safa nag xaadim waay lii nag du lu ci wax fiiraange gu ëpp rek képp dong rek moo tax mu jàpp jabaram ji la jam ko bojj ko fukki paak ak benn ndax fiir sib sone kese fiir bett ko de sib sone lan wax waxunu da koo bett waxunu surprise waxunu dara da koo bett waxunu ko doon ni da koo sib sone maanaam daal daa yaakaar ni daa nekk ak keneen rek mu jam ko bojj ko fukki paak ak benn ci fiir waay góor ñi wàcc leen fiir gi nag yéen nit ki ne démb waxal naa leen ko dinaa leen ko waxaat tey casting bi da nga koy def ki nga dem ba tànn ko ba def ko jabar nag da ngaa war a am ci moom confiance moo tax kuy dugg ci jabar wala soxla mooy jabar waaw ci ay forme wala leneen ak leneen loo xamante ni mooy loolu nga xool ko ndax loola nga dugg ca te xooloo jikkoom xooloo ndax wóolu nga ko wala wóoluwoo ko xooloo ndax lii wala laa waaye topp ay intérêt personnel problème personnel rek ngay mujjee maa la wax lii kaabte bii kay dafa doy waar waaye am na bu ko gën a doy waar ca Kër Masaar ñetti waxambaane ni fëng ni dëng ni mbaam toll ni leen neex sëgg ci jenn jigéen di ko weccoo di ko awlante bii mim réew waaw te loolu doyul waar ñaar ñi am nañ jabar marié nan te ndaw siñ koy def marié na waaye yéen seet leen lii waay waaye dégg nga ne lii jaadu na sama xol bi jeex na tàkk rek bàjjen xujja waaye yaay asotu daraame sama xol bi daa jeex na tàkk xaaral ma xel li kaasu kafe yi naan ko bu ko defee nu dem ba suba ak cam ndax lii kenn daa xamul nees ko mën a dippee waaye jaw réew mii li ci ne doy na waar de te mënunoo wax lépp de réew mii baax na saa su ma waxee rek nu nuy waaj a waxati na aca nu xelli kaasu kafe yi Mamadou Lamine Seck yow laa fekk ci kaw bi naa la Déthié Lo de nee na ma très professionnel merci waay Déthié merci waay Papa Diop jërëjëf Papa Thiaw a ngi nii Serigne Fallou Ndiaye a ngi nii Aïssatou Astou Dramé sama yaay bàcc ma Samba ngi nii Mamadou Diouf a ngi Cheikh Omar Diop a ngi nii Keba Dia sama waa ji Aboubacar Dabo chaque jour ngeen gis ko jàmbaar ji ma bigee Guèye Binta Sarr ñëw na Miaka ñëw na Seynabou Sall ngi nii Demba Congaan sama xaritu bopp bi nee na ma man bala maa liggéey damay naan kaasu café PDG borom Mboro maa ngi lay nuyu bégee naa la jox la sa wàcc waaye nuyu waa Mboro gi yëpp bàyyiwuma kenn Moussa Sall ngi nii yëgsi na Lamtoor Sall Amérique moom jàmbaar la de Cheikh Wade ngi nii ñëw na Omar Diallo mu ngi nii pour lo sama xarit maa ngi koy bigee Dame Kounda ngi nii Laat Diop Laat Guèye ñëpp laay bigee bàyyi Modou Yàdd mi ngi nii gisoo ko Papa Thiaw ngi nii sama xarit bi xoolal ma Mbaye Fall ku ko commenté loo rek laay koy laaj man Demba Congaan maa ngi ko nuyu encore une fois jox ko wàcc waayam di bigee sama xarit bii borom Argentine maa ngi koy nuyu moo sekk mii nag maa ngi koy bigee de bigee ñëpp bàyyiwuma kenn Gosaas Matam Ciki Coor Pirum Ndëri Xombal guy xay mbayaar ma naan gu yëri fépp daal bari réew bitim réew fu waaye ne jox naa la sa loxo jox naa la sama loxo teg ko sa loxo tabaski gi nag gaa yi mbaa yéen a ngi ciy góorgóorlu waaye yàlla na ñëpp amum xarwaay jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm